ndey man day Macky daal lu tax man du sanctionné man moo ma jaaxal. foofu la débat bi. alay débat bi du kaay leen def déclaration patrimoine débat bi mooy 2016 ak léegi ñu ni sàcc nañu alalu askan wi. ba tey nañu leen sanctionné. foofee la débat bi jëm débat bi jëmul ci fii de fii ku déclaré yaa xam ku déclaré yaa xam en tout cas corps contrôle de l'état yi daañu fa ñëw saytu la nga ŋàbbee kon garaawul sàcc bu du raaw la mais ñi sàcc bañ jàpp leen. waaw non nañ leen sanctionné. faut arrêter di promouvoir ñi sàcc. di leen defal promotion. waaw faut ñu arrêter loolu. bu ñu leen génnee fii ñu ne rapport yi tax ñu daaneel leen. joxaat leen yeneen ay postes de responsabilité. mais loolu ban sens la yu gën a baax. yu gën a baax. ay remplaçant da ngay dugg ñu remplacer nga génn duggal ñu remplaçant. loolu amul sens. loolu amul sens. Macky Sall ak scandale yu ngand yi am ci réew mi yëpp amu ci benn boo xamante ne nii alaaji. waa réew mi nee nañu sa waay kat dàq nañ diw wala tëj nañ diw. loolu moom moo jaaxal ni. wax dëgg yàlla. Ablaye sax bu la tëjul woon moom dana la dàq. te Ablaye sax amoon na ci nguuram ñoo xam ne dañ leen a tëj. même bu dee ñooñu après seeni mbokk dañ ne politique lal lii. kon de tuñaa tëjoon nañ ko fi. Modibo Diop Idrissa Seck léegi politique la lu du politique seen parti la. waaye daal en tout cas ñoom ak waa ji ñoo faroon xaw ma nag lan lañ def bañ tëj leen. voilà wax dëgg yàlla. mais yow nit koo xam ne yow say scandale alaaji ci ñetti at romb na fop ñële te yow say nit kenn inquiété wul. ngay yàq leen ak ci yàlla. baax na. mooy mënoon Ndour Faye xaw ma may mënoon Ndour Faye xaw ma daaw da ci am 500 millions xaw ma 1 milliard Pape Alé Niang 1 milliard Ahmed Aidara 1 milliard yéen loolu mooy di ngeen noppi moom di ngeen ko def ci mim réew moom te ngeen ñoo ñëw jaay te fayee ko bor yi ngeen ñuy toppee noppi